murit bi ngalla xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi ngalla xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay roy teef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sax ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggu baax te bokk fu baax maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay ñu naa ko Moor Faati Saar laaj leen njaboot gaati ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur lu yàlla nam mu nga gis tànnam ga feeñ caati maam soxna Amina kan mooy ismuha dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti daa farlu woon ca Asan Njaay yal na ko yàlla defal amiin barke Sëriñ Tuubaa yal na la ba nga gudd yal na la bàyyi fan gudd ak wér li nga bëgg a liggéey ci sa yoonu maam jeeg sa baay bi lépp yal na ko liggéey barke Sëriñ Tuubaa ay jë kati mii nag moom mënoon naa tuuti mënoon naa rëy mënoon naa gudd mënoon naa def lépp waaye gudd rëyul beneen lu waaw góor xeebunu yëbunu ndeysaan seexlu wunu yaay Cheikh Bara témoin noonu mënoon na bu ko neexee mënoon naa moo koy juróom bokk ndek bay ndeysaan waaye nun gàtt nan ñuul nan nag waaye sunu gudd rëy na wallaay ndeysaan doonu làmb daj wallaay ndeysaan macha allah laaw la jàpp wallaay mag bi jigéen ji nag liggéey na ba wàcc na noo ko fekke nag waaye yal na yàlla jàppale amiin barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim moo tax góom nga yiw waati sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jubag rafetal dib seex bu seey ci sëriñ Tuuba sa ngam baati sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yafus du ko yor ci mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti yéem naa sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel ci dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati yéem naa ko ci sàmmaku way ak ci wattandiku ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell téere yi ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu bambaati yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo ku xam ca aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati njarek sayer gee fa njaambur moom la feeñe atum junneeg juróom ñeenti téeméer ak lu tof tuuti tofal na cib lim juróom fukk ak juróom ñetti at cib tënk mooy xansa sin neel tekki seet looti miilaadi yaadi atum Iisaa ci laa ko defal taarix ba jàpp ko 1858 rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet tuddew turam rafetal